Serigne Touba nee na waral nañ ci Maamun mu fay li nga xam ni faat na ko ci ginnaaw imaam. loolu tax Serigne Touba wax ca woyam wu sell wa aw jib alal maamumi an yaxdi yoma xad faatuhu xalxal imaami xudima. ba Serigne Touba dana wax ca woyam yu sell ya ni ngay def ba fay jullik suba buñ la ci rawee, jullik tusbaar, jullik takkusaan, jullik timis ba waxaale jullik gee daal di njëkke suba. Serigne Touba nee na bu nu la rawee ci suba benn rakkan nga xam ne bu mujj ba rekk nga ca fekke ndax suba ñaari rakkan la. Serigne Touba nee na boo àndeek imaam ba imaam sëlmal yow mi ne raw doo sëlmal dangay jóg taxaw fay li la rawee. boo jógee ba taxaw nag doo kàbbar. léeg-léeg nag nga dégg ñu ni dangay kàbbar, léeg-léeg nga dégg ñu ni doo kàbbar, waaye takk-takk bi mooy fu la rawee benn rakka doo kàbbar, fu la rawee ñaar dangay kàbbar, fu la rawee ñett doo kàbbar. ba mu des timis rek ngay ñëw ñu ni la bu la rawee ñaar doo kàbbar, waaye des yëpp fu la rawee ñaar dangay kàbbar. bu fekkee nag dañ laa raw ci suba benn rakka nga xam ne bu mujj ba rek nga ca fekke ba ànd ak imaam ba imaam sëlmal dangay jóg taxaw fay benn bi la rawee. boo jógee taxaw nag doo wax allahu akbar, dangay jóg taxaw rek tàmbalee jàng daal di jàng faatiha na ko imaam jàng woon biral ko ca kaw daal di jàng aw saar, waaye nag doo xunóot nga def ko ne ko imaam ba def woon daal di toog taaya daal di sëlmal. buñ la rawee benn rakkaan ci tusbaar ndax tusbaar ñeenti rakkaan la kon fekke nga ci ñetti rakkaan, kon ba ànd ak imaam ba imaam sëlmal dangay jóg taxaw yow doo sëlmal dangay jóg mottali leen la rawee. boo jógee ba taxaw nag doo wax allahu akbar ndax benn rek lan la ci rawee, kon danga cay jàng la ca imaam jàngoon, danga cay jàng faatiha ak saar na ko imaam jàngoon daal koy yelu def ko ne ko imaam defe woon daal di taaya sëlmal ndax benn rek lan la ci rawee. bu la rawee ñaari rakkaan nag ci tusbaar nga xam ne kon ñaari mujj yee nga ca fekk waa ànd ak imaam ba imaam sëlmal yow doo sëlmal dangay jóg taxaw